tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi bu leen di fàtte abonné bës cloche de notification bi su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot moo ngi noonu Bougane Gueye Dany problème yama ngay bëgg doy waar moom ak banque bi nga xam ne nag am nañ coow mu nekk mbir mu doy waar Bougane li ko arrivé nii ana lan moo tax mu arrivé ko fàttali moom Bougane Gueye Dany mii téléem mooy télé bi nga xam ne nag mën nañ ne mooy première télé bi jóg ngir opposé gouvernement bu bees bi fi nekk ñu bëri jàpp ne nag gouvernement bi ñoo commencé bëgg a faqastal moom mii di Bougane waaye demewul noonu dinañ si ñëw ana lan moo tax ñu wax lu ni mel moom Bougane ba tax lii ko dal daal di koy dal mu nekk mbir yu doy waar. Bougane li yàgg naa koy wax de Bougane du politicien mënta politique Bougane dafay desee yeewu ci àdduna yaa ngi yori entreprise yoo xam ne da nga jóg rek yàlla dimbale la nga dem ca kaw doon ñu lay lim ci milliardaires sénégalais yi homme d'affaires yi gën a xarañ nga doon xale teg ci doon ku jox bopp ay politiciens yi jóge fa la nax la ba viré sa bopp raxas ko defal la lavage de cerveau nettoyé sa bopp ba mu set fexe ba dugal la ci politique te ñooñu la dugal ci politique li ci ëpp seen intérêt bopp la fu ñu lekkee fu ñu naan rek la ñuy wër booy xalangu yàgg say entreprise seen yoon new ci topp conseil yoo xamante ne bii amul réew mi benn njëriñ parce que Bougane ñi koy conseil ci wàllum politique ñooñu ñoo ko lor politique du wàllam man yàgg naa koy wax homme d'affaires yor ay milliards yor ay moyens ak war a politique ak war a politique du benn Ousmane Sonko ci ñi gën a ndóol Sénégal ku dem ba ordonnance 13000 di la tëx da ngay seere ay milliards mën na laa boole ci ay faqir waaye teewul la yàlla may na la ko amul kenn kuy def politique fii ci Afrique te lu du ko doo xool ci Ousmane Sonko jàng ci moom loolu may yàlla la moyen nag ak politique ak mën a politique bokkul yàgg naa koy wax lu ko lor du dara lu dul dugg gi mu dugg ci politique ak ñàkk a yeewu parce que jàppoon na ne doole mooy def lépp àdduna lépp loo soxla rek alal mën na ko loolu li ko trompé ci la gën a bokk Bougane ba mu ne càpp ci politique dem ñaari élection ñett mënta am dara la war na débranché ci politique dellu ci la newoon nañ ko xamee woon bu ko defee mu réussir Bougane li mu ñàkk ci politique ak li ko politique xañ su fekkee ne nit ku yeewu la ba mu nee bëreet ay dongam di commencé ruus la war na bàyyi delluwaat ci la ne woon parce que olof day wax naan xamul foo jëm dellu fa nga jóge woon mais moom dëgër na bopp rëy na amul xam-xam parce que bu fekkee ne yow conseil yi ngay topp seen intérêt dong lañu xool ci yow duñ bëgg ak li lay woo nga jóge ci mukk mais yow yaa war a am sa xelum bopp homme d'affaires ak homme politique bokkul loolu il faut ñu xam ko waaw man daal li ma ko conseillé mooy mu débranché ci politique ba set télé beeg yëpp mu dindi ci politique ba set bu bëggee avancement laa la wax mais gis nga fee mi ngi des ci politique bi di naan ay gëm sa bopp ak ay wóolu sa bopp ak yooyu noonu du dem fenn day gën a tardé donc ay xoolal jooni daanu na jooni bokkoon na ci transfert d'argent yëpp doole Sénégal kenn déggatu ko booy nga corporation mooy seen entreprise am boobu te mu newoon ci biir des médias mooy immeuble boobu nekk cité góorgóor bi man dem naa ko ba tàyyi mu ngi ci rond point bi suuf moo tiim rond point bi noonu mi ngi làng ak yaakaar naa magasin Auchan bu mag bi ñoo làng magasin Auchan bi moo ko féete à gauche nga xam cité kër góor bi bâtiment boobu waaw bâtiment boobu moo foofu la des médias nekkoon des médias jooni Vogue corporation seen TV yëpp seen direction bi foofu la woon télé bi moom mi ngi woon ca VDN ba corniche bi ci VDN bi dama juum mais dafa desee yeewu ci àdduna nit bu la yàlla mayee dara yaa ngi koy suturloo di ci am doon li ñu la tënoo yem ca politique Sénégal dama doon dox ak ni mu doxee léegi bokkul naxaate ba am li nga bëgg loolu dafa xewi rek Bougane maanaam daa bokk ci nit ñi nga xam ne dañuy wax luñ gëmul man ci élection yi laa gën a bàyyi Bougane borom ñaari kanam lu quoi parce que même mbirum Adji Sarr man ba ma déggee Gabriel Kane naan doon maag moom bi ñuy woote moom ak Adji Sarr ak Bougane ñu sequ woote laa ne Bougane mi foo la jamono jooju nga xam ne ñu baax ñëpp a ngi weddil Sonko sos yan ca sos ak fen yi yëpp moom mi woote ñee li lëkkaloog ñoom laa ne Bougane mi foo la ban boole ko ci liste ba
laa ni kii ku yëpp def ci moom attention. élection yi ñëw dégg nga maam mi suyee sa di affiché indo di suyee kaboy waaw dégg nga maam naan maanaam man damay anti système la quoi day xeex système te kat yàlla xam ne mos ta xeex système moom ndaxam danoo mas a neexoo waaw saa yu mos a fay lempo wala dara ba yuuxu cëfër yi am na fu ñuy jaar waaw lii nag dégg naa ay banque la ko séqal kon nag yoonu état nekku ci waaye bu wëree bëri ko riiwuti ko état bi banque ba ku fa lem leb lu ci yoonu état leb nga banque ya dem nga bu mën a toog mottali la ci kii ñu banque moom amul yërmande amul masla boo dee kër da lay génn sànni say photo ca mbedd ma loo man di yaa xam moom day daal jël moom waaw léegi nag loolu yoonu état nekk ci mais dafa faux quoi parce que même ci élection yi ñu dem ba nga xam ne maanaam danoo war a dem élection ñi ñëpp di rallier coalition Diomaye mu wëlbatiku dégg nga maam naan damay xaar deuxième tour te kat nee na woon maanaam moom ku opposition bi buñ kiyee rek dana jàppale anti système bi lépp fi la ñu fekkoon taalibe bi diw la ak ni ko Baye Cheikh loo waxee taalibe bi diw la ak taalibe bi diw la nit daana ci ndox bu njëkkoon de Cheikh Abdoulaye Amar mi rek doon nañ ci waxtu am man ak moom bu njëkkoon man sama carte bi bu ma lay wateel sax damay xool dama naan taalibe suñ Bàmba ga mais léegi nii boo xoolee mbàcc yi murid yi doon bàcc ci élection yi rek la nga xam ne murid yi xoolatuñ fii taalibe bi diw la ak du taalibe bi diw parce que lépp lu nu fi naqari ñii ñuy wooye ay taalibe ñoonu ko teg waaw waaye di doye di def loo xam ne ab taalibe waru ko def mbel yoo ko yow nga bañ a xool lenn te xool intérêt réew mi rek moo tax it bàcc ma ca Touba mbàcc ma daa leer naa ñi tey salafiste loon loolu xam nga murid bu takku jël kaalaam laxasaa yi di wateelu salafiste kay xam nga ne kooku xoolatu ci lenn maanaam nax yi la nit ñi sonn ci côté bépp nit ñi ku ci dëggootut fi mu nekk ni mënatoo am ci nit ñi lenn waaw parce que looy wax nit ñi fekk na àjji nan la ba xam la bu yàgg boo dee wax di sosot ngay dajalewaat opposition beeg yooyu yëpp maanaam ay kii la rek maanaam ay lintiin ak ay ñii ñëpp du lenn kenn ku ci ne boo gisul sa bopp yuuxu nit ci intérêt lañu waaw mais ñun ñi faloon Diomaye nan taxaw te ànd ak ñoom jàppale leen parce que lobby milliardaire bi ma gis ñu jëm ci kawam buñ ci jàpput waaye nag moom moo ëpp mbooloo nañ ci jàpp tam defaraat justice bi xool ñi nga xam ne ñoo ay nit mu teg leen ci waaw da ci des maanaam libre ci wàllu justice nga xam ne yow maanaam sa loxo da nga ko ciy génne man loolu d'accord mu waaw parce que munoo samp dëgëragoo say tànk dëgërul gun ngay wekki sànni pouvoir yi la yàlla jox jëfandikoo ko ba ngay dëgër. tey Bougane moom it ku wax lii wax la moom it banque agricole tamit boo ko fayoon xaalisam Bougane nag wax dëgg yàlla du la mën a dara nag banque encore une fois banque jël sa kër wala mu jël say nanga amulu ko njariñ amulu ko intérêt loolu il faut nit ñi xam ko maanaam banque pour mu saisir la pertement la ci moom banque li mu bëgg mooy bu la lebalee 10 millions par exemple ñu ne la taux bi 5% la 10 ans yi bu matee chaque année da nga koy tegal 500 000 bu 10 ans yi moom nga tegal ko exemple 15 millions banque loolu mooy njariñ 5 millions yooyu muy am ci yow 10 ans am ko ci keneen banque ci loolu lay defee bénéfice kon banque fii ak yaa ngi koy fay téye son ami fii ak yaa ngi koy fay mu lay dolli xaalis booy fay sax mu oo la téléphone ne la ndax soxla woo nangam wala yow kat nangam ak nangam am na business bu nekk fee te nga ciy dugg nangam parce que banque loolu lay liggéeyee banque du pour ñu bëri comprendre banque du pour ay saisir kër parce que bu saisir sa kër moom bu ko jaayee day perte parce que bu ko processus ba tribunal yooyu yëpp day fay ay avocat te bu ko jaayee tamit day perte kon encore une fois il faut ñu xam ne banque parce que bëri na ñu am fii problème ñu naan non banque bi nangam banque yi seen i intérêt c'est vrai que metti na cher na mais bu fekkee say liggéey mi ngi dox maanaam ñooñu mën nañu liggéey banque maanaam ñi nga xam ne gis nañ léegi loo xam ne boo ko jëndee 100 millions jaay ko 200 millions nga jël ci banque bi jox ko tegal ko 5 millions loolu ñooñu ñoo soxla banque yi mais Sénégal da ngay dégg des fois nit naan la non banque yi soxlawul kër gi loolu du njariñam du intérêt am il faut ñu comprendre loolu banque bu nangoo kër rek mooy moom perte na.